waaw mais kii du ñaareelu waali ça va ci loo nekk waaw ñun de sëñ bi lañ soxla woon de waaw dimbale ma Sali bul ma rusloo ay Sali bul ma teg gàcc ça va ñu ngi nii ñuy toog ah mu ngi ñëw ok baax na waaw merci waay xamee nga ki ñaareelu Wally Seck jërë nga baadoo la kii tegagul li demagul dimbale ma waay waa sëñ bi kii sama soxna la dama ko fi indi nag pour nga defal ñu daal loo xam ne day gën a rataxal suñu diggante parce que dégg naa ne loolu moom yaa si toog maanaam daal su ma sañoon daal nga defal ñu loolu mais nag man li gën a tax ma indi ko fi pour mu même su mënul bàyyi lekk mu wàññi lekk daal waaw bu dee daal mbirum loo xamante ni bi day tax nit ki mën a bàyyi lekk loolu moom njort naa ni pour ñu mu bàyyi lekk du yomb waaye mën nañ koo jàppale ba nga xamante ni bi yow mii di boroom këram li nga xamante ni bi moom la yittewoo heure boo làmbee sa poche mu yomb la ba nga xam ne lu mu lekk-lekk rek maanaam du tee sa poche di ko fekkee mais daal li nga xamante ni bii daal si leen ëpp ñun si lu ñuy ñaan mooy nit ki nga xamante ni bii dangaa bëgg visa nga déposé ba sonn mënoo am résultat si mbirum visa ñu ñaanal la ni la fekk gisoo résultat doo fay nit ki nga xamante ni bii dafa bëgg nopp jooni jooni am kum nekkal seen diggante boobu mu bëgg mu nopp ko jooni jooni loolu dañ siy dox ba si nit ñi nga xamante ni bii maanaam mbirum tukki heure suñ si demee ba wax ak nit xamuñu ba xam seeni papier dugg na wala duggul bu ñëwee ma leeral leen ba xam dugg na wala duggul yooyu mooy suñu yoon bi nga xamante ni bii si leen siy jaar waaw mais nag bu dee nit koo xam ne moom pour bàyyi lekk rek moom loolu moom njortuma ni moom dana mën a yomb man nag fi ma dëkkee si Dakar moo di Kër Massar si hôpital bu mag bi nga xamante ni bii moo dend ak gendarmerie bi diggante hôpital bi ak gendarmerie bi si service d'hygiène bi bu fekkee da ngaa jugee si rond-point bi nga xamante ni bii moo nekk si pharmacie Jël Jóob bi tëli bi nga xam ne moo jël dibiteer yi boo si ñëwee nga romb sapeur yi margo bi nga siy topp porte margo bi ak sama kër ñooy jàkkaarloo sama numéro téléphone mooy 76 404 60 65 beneen bi di 77 665 70 78 waaw moom dina ko jeexal de kon moom nii la koy jàpp